sunu sang bu baax bii di Cheikh Abo moom day sama soppe di ko xam ne dañ koy topp muy wax lu leer wax dëgg yàlla di nit ku baax it nag nu wëllërante bu yàgg-yàgg yàlla dogalaat ñu bokk daje Màkka mook Cheikh Abdoul Ahad Diouf mais nga xam ne ku ko xam ne nii la daan toogee di ko jàngal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Cheikh Mouhamadul Mourtada di doom Cheikh Ahmadou Bamba kon jataay bi wax dëgg yàlla kontaan naa lool ci ñëw ànd ak yéen jataay bi rawatina sëñ Lamine mii nga xam ne moom damay wax ne moom day jàngale ak taalibe moom boo ko xoolee rek da nga gën a xeememaat yoon wi gën a xeememaat yëf yi kon daal nu ngi sant yàlla bu baax nag di dellu rek di dellu si ci li sëñ Abo wax muy jaale ndax xam ngeen ne fan yi Serigne Fallou Ndiaye moom Baye Serigne Ndiaye Guédé doonoon kenn ci yoon wi daf fee bàyyi ko ñuy ñaan suñ borom jéggal ko te yërëm ko te wanale ko Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Xaasim Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil moom it tey ji lañ ko doon denc ci maanaam diggante bu gàtt ci ngoon kon ñu ngi koy jàlle jullit ñëpp rawatina murid yi Cheikh Mouhamadul Amin ñaan dafa am solo lool ci diine am na benn naaru gànnaar boo laajoon sëriñ bi ne ko ndax jamono ji ñu toll dina yell nu jël ngànnaay jàmmaarloo ak noonu lislaam yi sëriñ bi ne ko loolu de waxtu wu nekk war na waaye li gën a war ci jamono jii moom mooy ñaan ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit ñaan nag liñ ci gën a taamu mooy nga def tawasul ci loo xam ne dafa am priorité ci suñu borom subhaanahu wa taala te loolu sëriñ bi kenn la ci sëriñ bi dafa wax ne mbooleem ñi bind lu jëm ci yàlla ak yonent bi boo gisee sama bind féete ci kaw gën cee màgg du damu nag waaye nee na saa bu doomu aadama bindee wala mu wax lu jëm ci yàlla wala bu yonentam yàlla da koy gaaral ñeenti gaaruwaay yii muy nashadu muy nafsu ak saytaane ak hawa ak dunya ne leen kenn ku ci nekk na ma càmbaral jëf jooju loo ci am nga jël ko nee na bu bakkan jëlee wàllam saytaani jël wàllam bànneex jël wàllam adduna jël wàllam nee du tee dana des waaye lay des yàlla du ko soxla ndax yàlla du soxla aw des nee ñu daal di delloo jëf ja ca ña ko jëf mais ba mu des nag man sama yëf saa bu ñëwee ci sunu borom subhaanahu wa taala bu yàlla càmbaree sant ñeenti gàllankoor yooyu noonom yooyu nga xam ne ñooy nooni jëf buñ ko càmbaree nee na bakkan du ci am cër saytaan yi du ci am cër nee na bànneex du ci am kër wàll waaye adduna yi du ci am wàll nee na yàlla ne kon jëf jii moom nangul naa ko ki ko jëf boo xoolee sëriñ bi xasida yi da koo xaaj ay xaaj njëkk géej gi ak gànnaar rek cee nag jolof dafa wax ne li ya'lama kulla man ta'alaqa biya annani tawajjahtu ila allahi taala bi tawalifi li takunu fiha manafiha almuslimina walmuslimat fi dunya wal axira mu ne nag wa annama katabtuhu fi xaybiyati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa barak sëñ Abo wax na ko léegi ne na wa zikrun wa shukrun wa jihaadun la xayru mu ne lim bind ci géej gi moom weesuwut ñetti yooyu zikr la ak sukru ak jihaad boo xoolee xasiday géej gi sax boo gisee mu wax ne génnut yooyu dafa wax sax ne man naxtu naqluhu wa satartuhu maanaam tere nañ sax ku ko tuxal nañ ko suturaal loolu lim ci jublu rek mooy day xasida yu bari doole yoo xam ne bi mu koy bind moom dong ak noonu yàlla yi ca géej ga daaj yi ngeen koy daaj yéen moom daan def bu demee ba jant so ba mu lëndëm te foofu dafa bëri garab te lëndëm te wéet day jël kaala gi ndeysaan takk ko ci ndigg li di ko yëkkati nii ngeen koy yëkkatee yéen suñ borom xamal ko ne ko boo bàyyiwul yëkkati gi nga koy yëkkati ñoom ñëpp danañu dee ba jeex ci mbas kon bàyyil yëkkati gi nga koy yëkkati waaye nee na loola la ma ci yàlla faye mooy bi ma ñibbisee daaj yu wutee yooyee ma daan daajal sama bopp ci géej gi damay toog ba yàgg rek ma dégg benn taalibe bu jolli daaj bu mel noona te man du ma xam fu mu ko jëlee su ko defee su ma ko laajee rek ne ko lii foo ko déggee mu ne ma lii de ci yow laa ko déggee ne ma ne ko may de ci malaaka yi laa ko dégg ñu di ko jàngi noonu ci malaaka yi laa ko dégg ñu di ko jàngi noonu daal di wax nag ne
la nga xam ne bindoon naa ko mu jiitu boo gisee sëriñ bi naan loolu yàlla nangu ko loolu lu njàngale mu xóot la. loolu ci nga xam ne sëñ bi mooy sëñ bi. fi mu ne nii complexe. xam nga man fi mu toll nii bu ma la ñaanoon mayoo ma rek. su ma génnee sax mën na maa sagu. wala ma dugal yu kenn xamut na attay rek xam naa da waaye moom dafa wax ne loola la tax yàlla nanguwu ko booba moom xaj na nit ñi dañ ko jàppi woon borom xam-xam bu am xam-xam rek di bind moom it muy wane na am na xam-xam di bind waaye nee na loola nag bi mu demee nag ba ca mujjug njaareem ga xabilte lii min assasine li bal sasin mu nabbahan fi saaka amal assasi daal di wax nag ne képp koo xam ne nag wa man araada an yantafiha fi dunya wal axira fal yajtahid fii ma katabtu fi baqiyati muksi ama sahidna bi karamin fa tilkal makatiba faaxat xayral qurani wal hadis xatxan walaha barakatun hasima moo tax loolu lu mat a taxaw la mu ne képp koo xam ne bëgg nga njariñul adduna ak loolu àllaaxira sëñ Tuubaa wax de yow murit bi nga xam ne nag loolu rek nga bëgg te yaakaar naa ne ku ne ci adduna njariñul adduna nga bëgg ak loolu àllaaxira sëriñ bi ne ni ngay def ba am ko nag mooy fal yajtahid mooy na nga ijtihaad wala si na jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la mahal muhsinin na nga ijtihaad ci xam ci ama sahidna bi karamin nee na loolu diggante boobu di ama sahidna bi karamin li ma ci bind fa tilkal makatiba faaxat xayral qurani wal hadis xatan walaha barakatun hasima loolu alquran ak hadis nee na looloo la gën a kawe moo la gën a màgg te barke bu mag a nga ca léegi kon nga bëgg a xam ama sahidna kon da ngay def siin su tooy 1000 la haakubéer gi 5 la deel gi 4 la nuun gi 50 la alif gi 1 la baa gi 2 la keef gi 20 la raa gi 200 la mu jox la 1322 ci hijriya 1322 nag boo ko dóoree ci miladiya moo lay jox li tàmbalee 1902 ba 1903 kon sëriñ bi nee na li tàmbalee 1902 ba 1903 ba ni ma ñëwee 1912 njaarim ba bi may ñëw Touba gii 1927 li ma fi bind moo loolu alxuraan ak addis looloo la gën a kawe te nee na barke nga ca boo xam ne bu màgg a màgg a màgg te nee na barke ba ci nekkul ci yeneen taalif yi ma taalif moo tax rafaha maa katabtuhu min assasine munabbahan fi rafihi fi talsasi wax na ne la nga xam ne sax suñ borom daf ma ne woon nangu lu ma la ko bi ma demee ba nga xam ne damaa jeex takk ci moom ba nga da disituma dara daf maa mujj ne ma loolu sax nangul naa la ko moom lay wax naan awalu mabtada bihi alqadimu tahaluqan bi man lahu taqdimu wa ashara alqidma taama jaysashin wa qalbuhu admaraha min asashin parce que boobu it te fekk na mu xam ne moom ala kulli haalin naka jëkk mooy doon xaadimu rasul waaye gis nga mbindam niñ ci mën a def tawasul pour dellu ci yàlla mooy moom léppam yàlla daf koo bëgg tuwasilu axlaami ilallahi abidan bila xalwatin walaahu abqa kama axna xasida yi day yëggale nit ci yàlla fi ne lii la nga gis fii nit ñuy tooñ buñ dee tooñ murid saa dañaan diw de léegi dafa egg ci yàlla muy lu jafe te loolu li ci gën a gaaw du kurus du talzam lu ismulaayil axzam ndax ismulaayil axzam li yan xaada indal bahari maa rumtu birida wali xaada sirrul ismi bin nasri wa nasmi nee na ismulaayil axzam suñ borom wommatal na ma ko yaa nga xam ne talzam la ñu tënk ko maanaam lëm ko suñ borom defal na ma ko ci li ma way ak li ma wesar ismulaayil axzam bu mën a doon demal ba jubbuti demal ba sordaani demal ñu jox la juróom-ñaari faati yooyu ñu dagg am sasun tasaqun tam sasin kasun xisisin xasam sasak yooyu mu jàpp faatiha nga ñëw benn bayitu sëñ bi di ko wecc moo tax mu ne li yan xaada indal bahari maa rumtu bi rida walin xaada sirrul ismi ismulaayil azam bu ko nit bëggee nga xam ne day yor kurusam ñu naan diw de léegi dafa am aw tur nga xam ne dañ naan la tur wi loo ko jënd nga naan ki ma ko jox de tërbiyee naa ko juróom-ñaari at ba noppi jox naa ko nangam liggéeyal naa ko mu doog a dagg tur wa jox la cat la sëriñ bi nag moom amut li muy nëbb li nga xam ne mu mën a digg àjjana dafa yemale doomam ak doomi jàmbur fi ne rabbi bi maa yasrahu yaag sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu yéen a ci yem moom rek lay jàng di buy ñaan yow it moom nga dala ko nëbb sëñ Tuubaa nëbbunu ko ni ko sëñ Saalihu xamee ni nga ko xamee yow Mouhamadou Lamine bu ko defee ilaa tawali fi yaqudullah asrar laa ilaha illallah nee na mbootum laa ilaha illallah sëñ bi wax na ko léegi ci bayit woowu ci masalik amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru na bëri waaye nag xat qultu zalika bila israari wala ubali gis nga sànni xeer dafay yàgg de sëñ Tuubaa nii lii may wax faaliwuma ci ku may linkaar wala ku may wetti waaye ku ma laaj foo ko teg danaa la wax demal ca la jiitu wala tujaadiloo dégg nga fa fekk inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala sikrullahi akbar donte sax borom xam-xam yi werante nañ ci ne wala sikrullahi akbar mooy
ak takbiratul ihram bi ngay wax ci biir julli ci ak fatiha xam nga fatiha zikr la alxuraan suñ borom dafa xam ne alxuraan zikr la ndax suñ borom nee na maa ko wàcce inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizoon del waxaat ne yonent bi wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun sëñ Tuubaa ba muy jox waa daari kaamil xaalis ba loolu la wax wa haza zikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiroon kon alxuraan moom nga xam ne moom ngay jàng fatiha jàng aw saar ak sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu dañoo wax ne tudd yàlla googu ngay tudd yàlla ci biir julli gi bu génnoon ci julli gi mu doon sport di kon sport rek lay doon ndax loolu mbër yaa ngi koy def appuyé avant jug toog loolu bu àndut ak benn tur yàlla dañoo wax ne kon mook entraînement képp a yem boo gisee Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride dina dégg diine mu ne doom ak bari yàlla lu yàlla di xool ba ne asa akbar li gën a rëy man boo jàpp naa te dootuma wa lafsu laa ilaha illallah afdalu man na taxu sëñ Tuubaa nee na lépp lu ñuy wax laa ilaha illallah moo ci gën nga xam ne nee na secret bi laa ilaha illallah suñ borom rocci na ko defal ko ci biir xasida bi te xam nga ne laa ilaha illallah laa ilaha mooy nafyu maa laa yarda illallahu mooy yusbitu kulla ma yarda muy alkawnul kaw ni nga xam ne xajul ci balance kenn du ko peese sëriñ bi nee na nag dañ koo rocci secret laa ilaha illallah defal ma ko ci sama xasida yi te yow bu fekkoon tey ji damaa dagg benn tur rek boole la ci ismu saati lu mel ne allahu nga di ko wird fi ne faaw man mi la ko jox ma defal la seen saafara soo xam ne boo demee ba sa bopp di tàng bala picc mee naaw loolu ñu naan picc mi naawagut xam nga yooyu nag moom xam ne sëñ Abo ñoom ñi xam nañ li may wax waaye balaa picc mi naaw xam nga ab wird kat dëkk fi mu ne picc mi day naaw te du ko déranger saa bu picc mi naawee déranger la nag yàqu nga ab wird kat dëgg picc mi danaan fër mu yëg ko mu yëg ne naaw na ba noppi te du ko déranger génn na naaw waaye bu naawee ba noppi déranger la nag mooy ka doon wird ba yàgg mu dañ permis génn ci biti ne soxna si abaloon yet foofu mu ne ko lu xew na jaay mu ne ko maana yàlla tiifu soxna si ne ko déet yàlla tiifu moom du def kenn dara kon jàll nga ci leneen waaye sëriñ bi nag bañal la yooyu yow ngay dugg ci yoo xamut ak yoo xam ne boo ci tabbee mën na laa yóbbu ci gaal goo xam ne da ngay dugg di xuus te xamoo fooy teere ji sëriñ bi andil la ko woyofal la ko la nga koy wax ci ay junni doog ca am la ngay am sëriñ bi defal la ko nga wax ko benn yoon rek am ci li nga ci am dinañ ci dikkër lu mel ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin xam nga sëñ bi da cee boole ñetti aaya day dawal wa kaana ba mu jeex mu dugal fastajaaba ñetti yoon faaza lazina sayido di ko dawal ba mu jeex mu dugal falaa taalamu nafsun nga xam ne léegi loolu alquran la sëriñ bi jël di ci deyaali ak boromam di ci def tawasul te lépp suñ borom nangul ko kon murit bi nga xam ne dafa bëgg sëñ Tubaa te yaakaar ko na xam ne sëriñ bi wajhal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaati qubilat wa sawmi julli sëñ bi boo waxee ne defal sama xasida yi mu maanaam mu mel ne julli gu ñu nangu wala koor du caage ne sëñ bi day wax ne xasida yeeg koor ak nangam daa bëgg jaamu yàlla nga ngay def yool ba ca am yow mi jàng xasidaa mi nga am yool bu tol noonu te moom bu nee wàccaxal fixlu amr la waaye madda liyal xusna wa madda lii sa yad man li yaqulu haaka xabla madiyat moom léeg-léeg suñ borom da koy teralee defal naa la ko ba noppi waaye ñaan ma wasala lil xaq min al xaqil mubiin lii xaada maa baana waaye nag wa maa lay sa yabin am na loo xam ne génn na nit ñi sañ ko gis waaye am loo xam ne sañu koo biral bu ko defee nag noonu muy ñaanee nag ne defal ma sama xasida yi ku koy jàng am yoolub julli boo julli woon ba noppi te yàlla nangu julli ga boo jàngi xasida yi nga am yool ba boo wooree ba noppi te yàlla nangu koor ga boo jàngi xasida yi nga am yoolub loola wajhal midaadi fawqa kulli maa i barakatan ka matari sama yi xam nga ñu ngi ci nawet waaye sëñ Tuubaa ni muy ñaane sëñ Lamine dafa jéggi dayo ndax barakatan ka matari sama gis nga fi ne amul lenn lu nit mën a lekk te du faatu te matière première ba jógewut ci mbay matière première ba faaw rek lu mën a doon ci àdduna te du xayawaanaat yi nga xam ne da nga koy reen di jël ndawal ga wala leneen waaye lu ñuy lekk la rek ci gàncax ak lu mën a doon même xayawaanaat yi sax dañuy lekk gàncax googu nga doog leen mën a jëfandikoo yow waaye gàncax yooyu ci lañ jël première yàlla def ci seconde transformé ko jël bele bi def ci spaghetti jël nangam def ci nga xam ne amul lenn lu mën a dund ci adduna te matière première bu jógewut ci mbay moomu nag ndoxum taw moomu ni mu barkeelee nag sëñ bi moom suñ borom defal na ko xasidaam yi moo barkeelum ndoxum taw ñoo tolloo xam naa sëñ Ibrahima xam naa incha allah dinañ ñëwaat sax ci sëñ Abo ci li mu tàmbali woon ci xasida yi waaye ni ma leen ko waxee woon ci ubbi gi sëñ Abdou Lahad Diouf di jànkatu xasida mi ngi fi